donné am na lu ñu d'accordul parce que am ay position yu affirmé par rapport ak ñoom seen i taxawaay parce que d'accorduñ ci ni ñuy doxalee. lettre bi donc loolu c'est pas spécifique à un média étranger. D'accord. C'est spécifique à nos rapports avec toutes les couches de la société. muy homme d'affaires. muy homme politique muy acteur de société civile muy média da nga ñuy respecté ñu respecté la ñu collaborer nga def sa liggéey waxuñu la nga faral ñu wala nga d'accord ak ñun à 100% suñu xalaat wala nga liggéeyal ñu far ak ñun mais li ñu bëgg mooy ñu respecté wante mutuellement. lettre bi mu bind à la communauté internationale est-ce que loolu tekkiwul ne que le combat au niveau national ñàkk na ko muy woote wàllu à l'extérieur. acteur politique boo xam ne plus fort reste la tàmbalee 2017. am 15%. législative 2017 mu jiite liste boo xam ne moom dañoo rejeté moom nekkul sax ci liste boo demee démb rek benn maire mu koy wax Grand Yoff ne man de Sonko laa bëggoon voté ci législative mais gisuma photom ci bulletin yi malgré tout liste boobu noonu moo am 82 députés moo am 80 députés. tere pouvoir waaw. moog wallu mais yeey wallu la. waaw tere pouvoir bi mu am majorité à l'Assemblée nationale. kooku franchement bu dee bataille nationale da ko perte Sénégalais yi xam nañ. maintenant non si wàllum. war a bokk. non war a bokk. 2024 non war a bokk. yow gisagoo condamnation judiciaire te doo gis incha allah condamnation judiciaire boo xam ne mun na ko tere mu bokk donc perte bi mooy bataille mooy nga dem bañ condamné la dans toutes les voies par toutes les voies de recours. ba nga jeexal. nga ñi mën la wax ne perte nga. te loolu ku ko def naan da ngay dem ci àdduna bi boole. non mais da nga xam ne yow Sénégalais du ñu voté maintenant nag. ñu ñëw ci lettre bi. xam nga en réalité. lettre dafa gudd. am na ñoo xam ne leer na ma ne jëruñ temps wu lire ko lettre bi boo xoolee en substance dernier paragraphe bi mooy wax lan mooy objectif lettre bi maanaam lan lay woo communauté internationale bi li ci des yëpp benn récit la boo xam ne dafa am. li mu dund retracé ci ay faits. li mu dund waaw de façon factuelle mi ngi njëkkee si li xewoon ci corniche bi. ci corniche bi. après mu retracé rey yi ñu rey ay sénégalais. yu doon génn ne d'accorduñ ci fu ñu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko pour rendi ko ci événement mass yi nettali. confiscation liberté yi am ci Sénégal yëpp. wax ne nag ni ñuy présenter Pastef comme un parti terroriste comme un parti boo xamante ne dafa jug pour xeex ak Occident wane ne loolu noonu du dëgg wax lan mooy véritablement Pastef mais en substance dernier paragraphe bi laay wax de li muy wax dafa clair daf ni ñu ngi inviter la communauté internationale mu abstenir de tout soutien au président Macky Sall ci projet yi mu am pour yàq Sénégal ak troisième mandat. loolu au contraire ñëpp ko war a saluer en patriote parce que da lay ni tere ingérence muy benn deuxième bi mooy dafa am lu ñuy wax pacte international relatif aux droits civils et politiques en 1966. boo xam ne dans le cadre de l'Assemblée générale des Nations Unies nga xam ne moo réunir 193 États Sénégal daf ko signé en 1970 la signé pacte boobu. ratifié ko en 78. pacte boobu noonu dafa am ay exigences yu mu tënk Sénégal en matière de respect des droits humains. pacte boobu dafa am lu ñuy wax le comité des droits de l'homme bi nga xam ne mooy surveiller sa mise en œuvre et son respect et son application yamuñu foofu de xam nga comité bi ma lay wax nga xam moo koy surveiller c'est des experts indépendants en 2006 Kofi Annan bi jiite woon Nations Unies secrétaire général Nations Unies dafa xeex pour ñu créer beneen organisation intergouvernementale buy ëmb représentant état yëpp buy xeex droits de l'homme mu lu ñuy wax le conseil des droits de l'homme buy def lu ñuy wax ay évaluation périodique universelle pour fexe état yi nañu respecter droit de l'homme mooy waral mu am un haut commissaire des Nations Unies aux droits humains commissariat boobu moom mooy gérer l'administration du conseil des droits de l'homme ñun ñoo wax suñu constitution en son article 98 ne accord ak traité yi nga xamante ne ñun dañ ko approuver wala ñu ratifier ko am nañ une valeur supérieure à celle des lois maanaam ñoo supérieur loi yi léegi man loi permettre na ma bu ma dénkee nit sama xaalis mu bañ ne du ma ko delloo ma sama xaalis mu bañ ma porté plainte pour abus de confiance bu nit duggoon sama kër jël sama alal ma porté ko plainte ne daf ma sàcc de la même façon engagement internationaux nga xam ne ay loi la parce que intégré nañ ko suñu corpus juridique te sax moo supérieur suñu loi yi suñu constitution moo ko wax de engagement yooyu noonu ku ko respecté wu dañ lay wax ak say partenaire ne la Macky Sall moo engagé woon ne day respecter droits humains yi moo waxoon ne day moytu lu ñuy wax les exécutions sommaires arbitraires et extrajudiciaires c'est-à-dire nit ki jàpp nga ne dafa def trouble à l'ordre public même bu dee defu ko au lieu que nga jàpp ko yóbbu ko commissariat ñu traduire ko ñu déférer ko devant le parquet ñu àtte ko mais da nga ko téye rey ko publiquement d'accord loolu boo ko signé ci àdduna bi muy ay loi nga dugal ko sa biir réew pour respecter exigence yooyu soo ko respecté wul c'est normal un acteur politique ne la nga respecté ko wax ak ñi nga ko engagé woon ne la kii defu ko beneen bi mooy fi may daanelee mooy président Macky Sall il a fait même pire le 1er avril 2012 ki ñuy wax mooy Navi Pillay
moo nga xam ne moo jiite woon Haut Commissariat des Nations Unies aux droits humains président Macky Sall le 1er février 2012 bind na ko benn lettre di ñaawlu Sénégal rey yi fi am ba ne 5 morts moom nag tey 14 morts la ñuy wax ci événement mars yi ci élection législative on a parlé de 2 ou 3 morts. moom doon na ñaawlu loolu. mais moom pire encore si paragraphe bu mujj bi lu mu wax mooy dafa leen demander ñoom ñi interpeller président Abdoulaye Wade maanaam da leen di inviter à une ingérence maanaam nañ da leen inviter ñu interpeller président Abdoulaye Wade am na sax ñu koy jiiñ xaw ba xam dëgg la am du dëgg ne def na ay correspondance ay lettres officielles yu mu saisiré ay chefs d'État africains yu am xaalis yuy participer ci ay élections pour demander leen ñu soutenir ko financièrement loo xam ne mun na compromettre la souveraineté de ce pays le processus libre et démocratique de nos élections à travers des influences étrangères loolu ñi koy def nag est-ce que tey mën nañu reprocher ñun dañoo def une lettre à la communauté internationale c'est pas un signe de faiblesse c'est une invite au respect des engagements internationaux qui sont supérieurs à nos lois d'accord qui sont supérieurs à nos lois d'accord et dafa nekk ci benn logique boo xamante ne pour sàmm askanu Sénégal la parce que nag mooy dañuy inviter acteurs internationaux yi pour ñu artu parce que ñooñu bu ñu artuwul bu ëllëgee li am Soudan mën na fi am de mission des Nations Unies au Soudan mission des Nations Unies au Congo mission des Nations Unies au Mali MINUSMA parce que lan dugg nga ci benn conflit ci benn cycle bu yàqu boo xam ne réew ma tas na balaa communauté internationale bi di yegg ak ñun foofu dañ leen woo ñu artu ñu ci départ bi le 16 yéen a koy waajal le 16 mars waaw bien sûr non le 16 taxawaay bu am solo la lan moo nar a xew le 16 ndax mën nañ amaat renvoi wala ndax le 16 moom bu ñu taxawee faaw ñu la yow non mën nañ amaat renvoi parce que en réalité boo xoolee premier jour bi ñu njëkk a tijji dossier bi y avait un renvoi ferme mooy le 2 février renvoi boo xam du ma ko renvoi waaw mais bu mu ñëwee def na un renvoi ultime mën nga ñëwaat juge bi gis ne circonstance bi mën na def un renvoi ultime bis renvoi ultime bis su ñëwee bu ko neexee mu defaat renvoi exceptionnel donc loolu day wane ne renvoi du renvoi loolu liggéeyu avocat yi la. mais lan moo tax léegi les profanes am nay profanes yu naan mais bu nekkee Ousmane Sonko moom nee na yor na rapport moom moo ne dafa doon lii sax bi muy wax mais lan moo war a tax sax ay avocat am di saa koy renvoi lan moo tax ñoom warul sax yàqanti mbir yi ñëw becc gaaw kayit yu ñu yor dem def seen nemmeeku tour def seen wéyal seen i mbir. non en fait ce qu'ils n'ont pas compris. mooy. yoon bu ñu la ciy topp. dafa am lu ñuy wax le demandeur et le défendeur. demandeur mooy kiy topp. défendeur bi mooy ki ñuy topp. défendeur bi dafa am ay type de défense yu mun def maanaam ay pexe yoo xam ne da koy def pour wane ne deful. pour aar boppam. défense yooyu dafa am lu ñuy wax les défenses au fond. défense au fond mooy lan mooy wane ne defoo ci ne liñ lay jiiñ defloo ko. am lu ñuy wax les exceptions maanaam. ñi topp la ci yoon nga ne ko man waxuma def naam defuma de mais yoon tribunal bi nga saisir dafa incompétent ñi topp la ci yoon nga ne ko non man waxuma def naam defuma de mais prescription ci dafa am loolu sax fin de non recevoir la mooy l'action est irrecevable parce que lan diggante bi nga ma waroon toppee par exemple délit la woon 3 ans yu weesu na kon mënatoo moo topp loolu c'est pas des types de défense au fond te tekkiwul ne yow bu ñu demoon ci fond bi parce que loolu mooy jiitu avant ngay dugg ci fond bi. tekkiwul ne bu ñu demoon ci fond bi am nga tort. te loolu avocat moo koy liggéey de la même façon avocat mooy ñëw ci procédure xam ne yow client am nga dëgg yow nga bëgg a dem comparer avocat bi ne la déedéet man maay demander renvoi man damay gis en procédure de flagrant délit nit ñëw ñu ngi ko tëj mandat de dépôt de xam nga président Ousmane Sonko il est libre. mu ñëw bëgg ñu àtte ko sur le champ avocat am demande renvoi pour plaidoirie parfois client bi de mais avocat bi xam na ne lii mooy intérêt wu client bi moom jàpp na ne moom dafa set bu ñëwee mën na layal boppam ci kanamu yoon. avocat bi ne ko déedéet demande naa renvoi pour plaidoirie wala demande naa renvoi pour comparution de telle personne parce que xam na ne moo ëpp solo ci dossier bi à ce stade de la procédure pour leeral mbir yi loolu liggéeyu avocat yi la mais loolu tekkiwul ne dans le fond bu ñu ci yeggee rapport am na wala amul moom du doon débat. et au-delà de ça c'est pas une question judiciaire c'est une question politique qu'il faut répondre sur le plan politique. Mais ñetti chef d'accusation diffamation faux usage de faux ak injure publique ñett yooyu noonu yu 10 la yoo xam ne nii su ma nee 10 dama koy natt par rapport ak article L29 ak L30 bu code électoral foofu laay waxee 10 beeg woyof bi ndax gisoon na yooyu lu 10 la mucc si jafe na xam nga li ñu bëgg a instaurer wala li ñu bëgg a implanter ci conscience collective bu sénégalais yi que bu ñu la toppee rek risque am na loolu maanaam mbir mi du lañ la accuser mbir mi mooy est-ce que def nga wala defoo loolu moo am solo ñaareel bi mooy yow logique na nit ne dañ maa sosal
au lieu mu def citation directe nga xam ne bu ñëwee ci yoon tribunal xanaa xamoo day renvoyer ay 6 fois 7 fois balaa muy àtte parfois mu duré fa 1 an parce que seeni intérêt bopp la li ci ëpp bu ñu ñëwee ci kanamu yoon procureur bu ñu ko demandé réquisitoire maanaam yow la moo ci sa xalaat ci mbir mi te pourtant diffamation délit la de yoon a koy tere de te procureur daf fi nekk pour aar société bi souvent am lu ñu wax pas d'observation sans rapport procureur day naan man la loolu xaw ma ci observation tribunal loo àtte baax na wala application de la loi àttel loi bi lu mu wax parce que tellement c'est une affaire privée mais bi yoon nag dafa bàyyi Mame Mbaye Niang def citation directe de dafa plainte ci espace xam nga kañ la Mame Mbaye Niang def plainte Ousmane Sonko conférence de presse bi mu doon waxee loolu 22 novembre 2022 la le lendemain la Mame Mbaye Niang def conférence de presse le 23 novembre annoncé plainte de waxum ba xam def na ko wala defu ko waaw diggante novembre rek premier février xaw ma 2 février 2 février diligente nañ fi enquête préliminaire par la DIC convoqué yi ñu ci war a déglu leen mu jeex procureur def citation directam gaawtu boobu noonu yow jaaxalu la ci période boo xam ne ay nit a ngi commettre ay meurtre trafic de drogue bee ngi am yeneen infraction yoo xam ne day compromettre la paix sociale l'ordre public yow ngay yàkkamti ci ay dossiers yoo xam ne bu ñëwee sax les gens sont en liberté ban péril moo ci am en la demeure beneen bi mooy ci àdduna bi fépp ay acteurs politiques yu naan jël nga lii jëloo lii wala benn nit comme Jérôme Cahuzac France ñu la yow évadé fiscal nga ñaata acteur politique français wala ay hommes de médias ñoo ci wax est-ce que porté na plainte kenn pour loolu un acteur politique surtout nga yor ay deniers publics mais ku boot bukki xaji mbaw la c'est normal ñii di la interpeller ci benn question nan la yaa def wala def loolu l'essentiel mun nañ ko renvoyer Sonko aussi fi mu toll si wàllum politique aussi ku war a moytu laay ñëw bàyyi ma raisonner man dafa am fu ma xam na ne Mame Mbaye Niang peut-être bu nekk man maa ko wax amaana du ma porter plainte mais bu ko Ousmane Sonko waxee moo xam Ousmane Sonko fi mu toll si wàllum politique aussi day am intérêt pour porter ko plainte Diallo loolu tamit man waxoo Mame Mbaye Niang porter plainte xam nga fu ma tolloon dama la bëgg a wax ne la maanaam procureur mi jël parce que xam nga moom moo def enquête préliminaire oui maanaam xam nga mënoon nañ bàyyi Mame Mbaye Niang mu defal boppam citation directe bu ñëwee parquet ne sans rapport sama yoon nekku ci mooy procureur wane na ne seen débat politique yooyu man procureur sama yoon nekku ci benn mënoon na ba mu defee enquête préliminaire bi jeex mu ne franchement ay homme politique yii naan diw def nga li ci loo xam ne ay rapport yu leer la nag sama genre gi dem ci télé wax ci lu leer naññi ñun ñaar tas ngeen débat ñeneen waaw mais bien sûr avant débat bi man j'ai parlé du rapport sur un autre plateau li ma ci wax leeroon na te sénégalais yi ci biir nit bindoon na ci livre wax ji nekkul foofu mooy yow pour procureur jarul ngay dugg ci loolu mais xam nga la mooy dugg bi mu lu ci gën a garaaw mooy nga defal nit ki citation directe mais yemoo ci nga dugal ci nag yeneen infraction mooy leen faux usage de faux injure publique xëy na Mame Mbaye Niang moo ko def Mame Mbaye Niang taxaw na fi ne Sonko dafay dem ci tel lieu wax na ko fi ay wax yu ñaaw yoo xam ne injure publique la carrément est-ce que da nga dégg président Ousmane Sonko porter plainte parce que naw loowu ko maintenant nag bu ci procureur dugalee faux usage de faux article 137 maanaam contrefaçon wala altération benn document administratif boo def juste pour ñu jox la këyit boo xam ne waroo ko woon am comme nga bëgg tey carte d'identité sénégalais te yow amoo nationalité sénégalaise wala amoo foo war a jëm nga dem lijjanti benn faux extrait mais li article 137 wax ci faux usage de faux nga ne président Ousmane Sonko bi taxaw lire benn passage ci benn rapport faux usage de faux la xam nga yooyu ay ruube la yooyu nag c'est pas des réponses judiciaires avocats yi li ñu ci war a liggéey dañ ko liggéey mais askan wi nañu interpeller su fekkente ne un délinquant boo xam dafa impliqué wu ci benn carnage financier nit ñi ne la yow lii nga def dama nga rendre compte peuple sénégalais ngay taxaw naan da ngay porter waate plainte ci plainte boobu nañu war a basé wu pour ñun gis-gis bu ñu am bëgg-bëgg bi ñu am ci président Ousmane Sonko liggéey bi ñu ci liggéey ay at sacrifice yi ci ñuy def ci seen deret ci seen alal ci leneen ak leneen ci seen vie ci seen liggéey loolu moo nar a tax ba président Ousmane Sonko du bokk ci élection loolu je pense que ñi koy def seen xel daakaar naa ne ils ne jouissent pas de toute leur faculté mentale. wala dañuy nelaw mais yeewooguñu mais ni nga waxee ne dafa gaaw enquête préliminaire dafa gaaw ndax jàppoon ni aussi àtte bi mën na gaawee noo xam ne mën nañ fi épuiser première instance appel ba cassation nga xam ne ni balaa 2024 dinañ épuiser toutes les voies de recours nga xam ne nii boo leen moytul mën ngeen ñëw dal si ndodd L29 ak L30. wala L30 mënul nekk bu yoon doxee ni mu war a doxee waaw mooy li am rek gaawaayu enquête bi mënul nekk bu yoon doxee ni mu war a doxee. kon bu mënee nekk si enquête kon mën na nekk si àtte bi. non li ma bëgg a wax mooy maanaam. waaw maanaam xam nga yoon tënk ko ci ay délai. procès bi mu ngi ci kanamu yoon juge bi bu ko neexee mu renvoyer et cetera bu ko neexee mu jël décision. suñu paree affaire mise en état appel et cetera leneen ak leneen mais bu jaaree procédure normale parce que c'est une affaire ordinaire
c'est pas une affaire spéciale bu ñuy juger boo xam ne dafa am chambre bu ñëw te non lii c'est une affaire ordinaire comme yëpp maanaam jour bi ñu enrôlé procès bi sa morom bu journaliste yi fa ñëwoon gisoon nañ yeneen affaire mi ngi fi woon yii ñu renvoyé leen yoo xamante ne ay weer nañ ko renvoyé ñu doog ko àtte yii ñu mettre leen en délibéré yii ñu ordonné comparution ou telle partie yooyu yoo xam ne dañ koo vidé woon ci même bis bi donc ça veut tout dire ça veut dire que c'est une affaire ordinaire dañ ko bàyyi mu dox comme ni yeneen affaire judiciaires yi di doxee. d'accord mais nag bu ci amee ay gaawtu yi ci am ak ay laxasaayu yoo xam ne te moo am ci début bi te moo am instant bi pouvoir boo xam dafa am benn commande politique am ñu ko bëgg a exécuter mais loolu les Sénégalais ne vont pas l'accepter. mouvement yi nga gis dans la magistrature ndax da ngay jàpp ne am na si loo xam ne nii c'est contre vous wala ndax ngay jàpp ne c'est le cours normal des affaires au niveau de la magistrature ak yooyu. Il y a beaucoup de choses à dire mais am na loo xam ne du ma ci dugg par respect à mon obligation de réserve. du ma ci dugg. parce que loo xam dans le cadre de l'exercice de tes fonctions. mënu ma cee dugg. mais ce qui est constant. comme résultat de ce communiqué bi nga xam ne c'est public. acte de nomination boo xam ne dañ ne communiqué bi wane diw nommé nañ ko yaa décret yi génnagul. loolu liñ ciy gis mooy président de la république ba léegi moo téye magistrature bi. parce que présence am au conseil supérieur de la magistrature moo ministre de la justice benn. ñaareel bi mooy parce que mécanisme yi ñu ko aménagel mu mën a affecter pour nécessité de service. loolu dafay compromettre l'indépendance institutionnelle et personnelle des magistrats. D'accord. loolu mooy véritablement li ñu ci mën a jàngatee mooy ba léegi président de la république bi daal mooy toog direction des services judiciaires préparé moom ministre de la justice ñëw. ñu waajal bu ñëwee ñu mën a àtte ñu mën a tànn ay magistrats. jël kii yóbbu fii jël kii yóbbu fële. loolu day compromettre l'indépendance de la magistrature te day indi suspicion. ci population yi. bu fekkee ñett juges yi yoroon benn dossier ñaan ñi affecté nañ leen. alors que instance boobu mi ngi daw te loolu impliqué un acteur politique loolu il faut ñu xoolaat ko. d'accord waaw yooyu nag buy am ba léegi nga bëgg ne nit ñi gëm nañu ne indépendance de la justice mën na am nit ñi duñ ko mën gëm.